képp koo xam ne ni yaa ngi ci dëkk bi rek ñu ngi lay ci woo di la ci soññi ngir nga jàpp ci bis bi ndax kat alxuraan moom lu ci waaye def rek sànkoo ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen waxaat ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale kon nag loolu wax jooju mën nañoo dugg ca biir kon nag ñu ngi ciy soññi ñépp ñi bokk ci ahlul xidma ak ñi ci bokk ñu am di leen woo ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax ci journée sociale bi lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal ndax alxuraan moom lu ci waaye def rek sànkoo ko ñu ngi soññi ñépp ci bis boobu ndax Sëriñ Tuubaa kat bi muy ñëw ci dëkk bi jàngale ak yar moo taxoon mu ñëw fi kon nag ñu ngi leen di soññi ci bisub alxuraan boobu yéen ñépp mbokki jullit yépp mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ni yàlla mën na leen gan ñu leen di woo ñu jàpp ci bis bi bu baax a baax di ko wax ci turu Sëñ Abdoulaye Jaxate ak mboolem waa ahlu xidma yépp ñu ngi sant ñépp di gërëm ñépp di ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu ci bis bi ñu tàmbali ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu jox soxna Bally Seck mu sànni ci ay kàddu. waa kay jërëjëf soxna Astou ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéeyu ndey daara alxuraan bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad mooy njiit li ñu ngi koy ba parce que yéene jàppale bëgg boo daayira yi nga xam ne ñoo boot ci ginnaaw soxna Astou Boury Mbacké yëpp ñu ñëw wuy si ci liggéey boobu jàpp ci àllarba ak jàmm na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ndax ci liggéey bi comme ni ko soxla si waxee rek lu ci waaye def sa bopp nga ko defal te liggéeyub daara yaakaar naa ne ku ko dégg ku ne buñ la ca wóolu war ngaa sol sow daal di jóg génn ndax daara rek moo fi nekk daara rek am solo kon na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi jàppale daara jàppale donga yëpp day daara ñëpp nañ ñëw loolu rek laa ko bëgg naa waxe ndax xam naa wax dina ma aw jekk léegi rek la ma soxna si wax ma ko xam naa de kàddu yi moom du am solo waaye ndax ñu ñëw na ko foofu rek